Ceerno nee na yal nañu yàlla nangul. ndi so inniraama Cheikh Oumar ne foti waade ni nee na mbir buñ ko tuddee Cheikh Alhaaji Oumar al Fouti rafet na mu mel ni ko yimɓe jiyata ko ene foti waade won ɓurde waade ni taw ko yimɓe jiyata e barke ko yimɓe jiyata e moƴƴere ko yimɓe jiyata e peewal si mo moƴƴere Allah ene yaaji nee na bërëb buñ ko tuddee Cheikh Alhaaji Oumar al Fouti war na mel nii ci li bët di gis waaye tamit war na ëpp fii ci ay mbaax ci ay leer ci ay mayu suñu borom bi subhanahu wa taala ngir li yàlla defalal suñu maam ju baax jooju di Cheikh Alhaaji Oumar al Fouti radiyallahu taala anhu li ko yàlla defal te bët munu caa tegu nee na weesu na fi de te it nit munu kaa xam lu dul ko ci yàlla musal dara. waaɗo no ceerno Hamidou ni foti farnade wonde almudo Cheikh Oumar nee na ku mel ni ceerno Hamidou mii war na tiitoroo nekk taalibe Cheikh Alhaaji Oumar al Fouti yu emin jiiɗi hirde mo hono no woniri almudo guiɗɗo Cheikh Oumar ni emin jiiɗi hirde mo hamin daña ɗin gilli nee na ni ceerno Hamidou xëree ba nekk taalibe Cheikh Alhaaji Oumar al Fouti yu radiyallahu taala anhu ñoom ceerno de ñu ngi koy fiire ci melokaan googu bëgg mel noonu waaye yàlla dogalu ko. alhamdulillah yàlla wallu ene gilli Cheikh Oumar ne alhamdulillahi rabbil alamina yal nañu yàlla kartanal jàppandal ñu ba ñu fees dak ci cofeelu Cheikh Alhaaji Oumar al Fouti radiyallahu taala anhu Cheikh Oumar yidde ɗum ko yidde annabi sallallahu alayhi wa sallam ko yidde Allah subhanahu wa taala nee na suñu maam ju baax jooju bëgg ko mooy bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bëgg Cheikh Alhaaji Oumar al Fouti mooy bëgg yàlla subhanahu wa taala salihina en awliya en as-salihina en ɓe ɓurodiri martabaji moom ɓe ɓurodiri magasin uji way kono commerçant ji ni ɓeene jogo magasin mawɗo ɓeene jogo ko bitigel tokosel ɓeene jogo ambulance jahowo e bedda ɓeene jogo usine Cheikh Oumar usine makko mo jogui o magasin uji ɗi o jogui ɗi eɗen mbi dak ɗi gasata ñande fof ene feeña ñande fof ene feeña yiya en peeñju hen alhamdulillahi rabbil alamin nee na awliya yi muy salihina nitu yàlla yu baax yi seeni may fa yàlla tabaraka wa taala misaal bi dafa mel ni comme commerçant yi rek am na ñoo xam ne ay magasin yu bëri yu fees dàq ala la ci nekk am na ñoo xam ne ñaari bitig la ñuy yore ñii yore benn bitig ñii yore taabal ci bopp mbedd mi ñii di def marchand ambulant nee na mayu yàlla yi noonu la mel waaye suñu maam ju baax jii di Cheikh Alhaaji Oumar al Fouti yu radiyallahu taala anhu li mu am ci yàlla te yàlla defal ko ci ay magasin yu fees dak te dara du ci wàññeeku ci may gi nga xam ne yàlla nga koy may jaami nañu xam suñu maam ji loolu la am magasin uji makko ɗi huloɓe gila nden ɓe huloɓe gila nde o ari nde ha joni magasin uji ɗi no kulɓina ɗumen weltotoɓe e makko ɓe ha joni omo weltina ɗumen e magasin uji makko neena bi mu feeñee ci jamono mu feeñ ak li ko yàlla may ci magasin yooyu ña doon tiit ci feeñaange googu ba tey ñu ngi tiit dañu ni di tiit waaye ña doon bég ci may gi ko yàlla may ca jamono jooju ba fii ñu toll tey ñooñu it ñu ngi continuer di ju bég yàlla ñu yàlla boole ci ñooñu Cheikh Oumar ko l'islam ceerno nee na suñu maam ju baax ja moom mooy jëmmi l'islam noon no heewi ne renndini ko heewi nee na l'islam yaatu na te bëri na te it ëmb na lu bëri ɓuri heewde e l'islam ko anndude Allah la ilaha illa allahu muhammadun rasulullahi ɗum ɓuri heewde nee na li gën a màgg te gën a yaatu ci l'islam mooy xam suñu borom bi subhanahu wa taala mooy lan kalimatu la ilaha illa allah muhammadun rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ha jaam guura e jaam guurda e gonduɗa fof e jaam julɓe heefre fof wurde mumen jaam sona taw caliɗo nee na nga dund ci jàmm nekk ci jàmm dox ci jàmm dundanteg jaami yàlla yépp ci jàmm doonte ne ay yéeféer lañu ceerno nee na nga sëkk ak ñoom jàmm lu dul ki nga xam ne nag woon na mbañeel ne moom moo bañ jibinaɗo halwarɗo o jangi ɗon ha o wawi jangde ala ko yahata sona jaam ala ko yahata sona rokkude yimɓe yo gandu Allah yo ndew annabi sunna annabi sallllahu alayhi wa sallam ha nde heefereɓe ɓe tawi mo ɗo wonno e galle makko e wuuro makko ngo o sinci e jama makko kaɓa darni e duɗal makko ngal o janginta ibi mbi ene kaɗamo ɗum o wi ala Allah yamirani ɗum hay sinno mi wonani julɗo son tawi kam e gallam on mbi oɗon itta hurumam Allah wiya mi habto on
noon annabi sallllahu alayhi wa sallam ɗum wonno siira annabi sallllahu alayhi wa sallam annabi ummoraki ene yaha ene haaɓe abadan ɗemgal fasda bima tu'mar ko haala konngol tan gande ɗum ene moƴƴi ɗum moƴƴade ɗum ɗo wona allah o wi on ko ni ɗum hewti yahudi hewti quraysiyankoɓe hewti bandi ko en ɓe kaɓe e makko ɓe mbari yimɓe makko kala mo baranaɗo neɗɗo mum ene jogui haqqe yoftade ɗum woni jihadi cheikh oumar ɗum woni jihadi annabi sallllahu alayhi wa sallam ha janggo kala mo ɗum waɗa e muɗum ne foti wadde jihadi mo waɗa kay muɗum o foti yahde ko jaam cheikh oumar ko jaam yahata alhamdulillahi rabbil alamina ceerno neena suñu maam ju baax jooju cheikh alhaaji oumar al fuutiyu gane sa aduna fii ci Fuuta dëkk gi ñuy wax xalwaar jàng fa ba xammee dem sanc ay dëkkam ñi gëmul yàlla weddi yàlla fekk ko fa bëgg ko toroxal bëgg kaa génne ci dëkkam mu bañ jotanteeg ñoom ndax ñun ñëpp xam nañu cheikh alhaaji oumar al fuutiyu nitu jàmm la te jàmm lay dox xamul leneen lu dul jàmm ndax loolee mu doon def loolay siira sayyiduna muhammadin sallallahu alayhi wa sallam ndax yàllaa ne sayyiduna muhammad fasda bima tu'maru jëfal li nga xam ne moom la yàlla digal waxal nit ñi woo leen ci kalimatu laa ilaha illa allah muhammadun rasulullah bu ñu ñëwee jàmm am waaye bu ñu bañee yàlla ne bul xeex ak ñoom waaye bi ko yàlla joxee ndigal mu xeex ak ñoom nee na ci tànk yooyee sallallahu alayhi wa sallam daan jëf suñu maam ju baax ji di cheikh alhaaji oumar al fuuti ci tànk yooyu la teg tànkam ne même su doon keneen sax nekkoo jullit bu la nit fekkee sa kër bëgg laa toroxal di génne sa kër nee na da ngay jàkkaarloog moom jan ak moom jëfalanteeg moom eɗen malkinoromo nee na ñun ñu ngi sant yàlla bi ñu yàlla boole ñu nekk njabootam sénégal naaɓe eɗen malkinoromo ñun waa sénégal dañuy ndamu bi ñu yàlla booleeg cheikh alhaaji oumar al fuutiyu ɓaleɓe eɗen malkinoromo ñun deret bu ñuul dañuy sant yàlla di sant yàlla bi ñu yàlla booleeg cheikh alhaaji oumar al fuutiyu ɓalejo e boɗejo fof ene malkinoromo nee na ku ñuul ak ku weex yaa ngi tiitaroo bokk ak cheikh alhaaji oumar al fuutiyu taniraɓe ɓeeɗo nee na sëtu ñii wone mumen leliɓe segu am na ñoo xam ne segu la ñu génnee aduna nan toon leeli nee na ba tey ñu ngi fa tëdd laaɓe taarih makko ɓeeɗo bindi ɗum nee na li gën a bëri ci ay taarixam maami ñii ñoo ko bind ɗum ɗon noon oɗo cheikh oumar nee na nag jëmmu jooju di cheikh alhaaji oumar al fuutiyu oɗo tufde sénégal ɗo ɗo podor ɗo nee na fii ci tefesu dëkk bi ñuy wax Podor siru tariqa o tawi mum fala ko sirru tariqa bii fekk cheikh oumar allah ne rokkimo dokke allahu akbar suñu maam jooju yàlla def ko may ay may gandal makko ko ɗon o dañi cuuɗi maɓɓe ɗo xam-xamam foofu la ko amee ci dëkkam ga wilaya makko ko ɗon o dañi ɗum wilaya bi tamit foofu la ko amee tariqa o ko ɗon o dañi ɗum tariqa bi tamit foofu la ko amee eɗen gonduna e goɗɗo ne wiye mamoudou dia nee na yàlla boole loo na leen ak keneen ki ñuy wax Ceerno Mahmoudou Dia allah yaafo en yaafomo yal nañu yàlla jéggal te jéggal ko cheikh oumar woni lappito nee na Cheikhu Oumar mooy Lapito joni woni yimɓe ganda ko woni lappito nee na Lapito am na ñoo xam ne xamuñu ko kono yimɓe kam ɓe gandi remorki kam nee na waaye am na ñoo xam ne xam nañu camion bi pulaar di wax remorki remorki cheikh oumar woni remorki nee na cheikh alhaaji oumar al fuuti yu nag ci melokaan moom mooy jëmmu jooju taniraɓe ɓe nee na maami ñii tawi mo ɗon fekk nañ ko fa dokkimo laawol ngol ñu jox ko tariqa bi cheikh tidiane nee na sayidi cheikh ahmada tidiani gal rasul sallllahu alayhi wa sallam gannaaw maamam sallallahu alayhi wa sallam koɓe hewɓe baraji nee na ñu bëri tiyaaba la ñu de rasul sallllahu alayhi wa sallam nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wiyeɗo hewɓe baraji nee na ñu bëri ñu wax ne ku bëri tiyaaba la dañ lay ree rek seydna cheikh tidiane kewɗo baraji nee na sayidna cheikh radiallahu taala anhu ku bëri tiyaaba la man sunna sunnatan hasanatan falahu ajruha wa ajru man amila biha ila yawmi alqiyama nee na xadis bi man sanna sunnatan xasanatan falahu ajruha wa ajru man amila biha ila yawmi alqiyamati jaɓɗo allah ku nangu yàlla juula ene hoora ene hajja di julli di woor di azaka gila annabi ha joni depuis jamono yonent bi ba tey annabi daña mum santage nee na kooku yonent bi dana am ci moom santage ko golliɗa fof mo heɓa hen loo mun a jëf ci kaw suuf ci lu baax dana fekk yonent bi cëram ci biir bàmmeelam seydna cheikh tidiane nee na suñu maam ju baax di suñu sëriñ sayidi cheikh ahmada tidiani kala tidiane yangi képp koo xam ne bokk nga ci tariga sayidi cheikh ahmada tidiani waɗi
istigfar wi la ilaha illallah allahumma salli ala daña baraji nee na fu waay toogee def astaghfirullah mbaa nga def laa ilaha illa allah mbaa nga julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam cëram moom Mawlaay Seydi Cheikh Ahmad Tidiane dana ko fekk fu mu nekk kono oɗo kondiro romer morki o nee na waaye nag kii nga xam ne moo yore camion boobu Cheikh Umarul Fouti ñu koy wax maam Cheikh Alhaaja Umar al Fuutiyu maɓe dañ baraji de nee na dana am tiyaaba de maɓe dañ kamɓe ɓe ñeemu tudd muy yonent bi Seydi Cheikh danañu am tiyaaba kono Cheikh Oumar ma heew baraji waaye suñu góor ju baax jii di suñu maam dana bëri tiyaaba est-ce que kono noon waaye nag o kanko Cheikh Oumar moom suñu maam ju baax de Cheikh Alhaaji Umar al Fuutiyu o janggat hen ko lim ciy jàng e goɗɗo jangguirɗo sababude makko kanko jangguir ɗum ak keneen koo xam ne da nga jàng ngir jëmmi Cheikh Alhaaji Umar al Fuutiyu te fekk moo la jàngaloon ɓeene bindane hen baraji nee na ñooñu ñëpp danañ leen bindal tiyaaba kono waaye kanko baraji makko waaye moom tiyaabam a wawa ɗum ɗimtude nee na doo ko mun a takk de sinno no ɓurtannomo tan ɓurtamo rufa e meɗen nee na bu doon dana ko ëpp mu ëpp ko tuuru ci ñun yallah ruf ɗum e meɗen yal na yàlla walangal tiyaaba googu ci ñun wax leen amin remorque o nee na remorque boobu o gollima e ɗariqa tijania nee na jëf na ci dariqa Seydi Cheikh Ahmada Tidiane gii famɗi muqaddam ene famɗi khalifa golluɗo ko golli hen nee na néew na muqaddam mbaa xalifa gu jëf lu tolloog li Cheikh Alhaaji Umar al Fuuti radiyallahu taala anhu jëf ci biir dariqa bi so won ganduɗo yo wiyam kaari Ceerno nee na bu dee am na ku nekk ci mbooloo mi xam sa maam mbaa sa maami mbaam mbaa kenn ci ñi nga xam Umar almudati janete dawale Umar waliyada basari ma gollama Umar almudati janete dawale Umar ena satiwe bani yide hono Umar Ceerno nee na bu dee am na kenn ku xam ku am lu tolloog li Cheikh Alhaaji Umar al Fuuti radiyallahu taala anhu am te nga nekk fii ci mbooloo mi yëkkatal sa loxo rek nga wax ko yëkkat leen yo jaggi ɗon lawol ngol sa doom mu ngi lay feelu nee na kenn du yëkkati xam nañu kenn rek muy Cheikh Alhaaji Umar al Fuuti nee na mun na nekk keneen sax waaye Ceerno nee na bi mu jàppee dariqa neen fii jamono jooju ci ñu réew mii kenn bi wirdu fi naasiril xaq bil xaq amul ku koy wirdu it moom naasiril xaq bil xaq ci biir Mali amul ku koy wirdu it moom naasiril xaq bil xaq ci biir Burkina nee na Afrique bi yëpp ci der gu ñuul kenn wirdu gu si naasiril xaq bil xaq Ceerno nee na dafay laaj ñiy wirdu tey naasiril xaq bil xaq ñaata lañu ko ɓuri heewde e wirdoɓe jogii ko silsil Cheikh Oumar nee na ñi gën a bëri ñuy wirdu dariqa bii silsil Mawlaaya Cheikh Alhaaji Umar al Fuutiyu la ñu am won dañcuɓe silsilaji goɗɗi am na ñoo xam ne demaan nañu fàggu ba am yeneen silsil kono gadi dañde ko silsil Cheikh Oumar waaye bi njëkk bi ñuy am ci silsil yi silsil Mawlaaya Cheikh Alhaaji Umar al Fuutiyu la ñu am ya waalo Tiwaawan tan sa waali Tiwaawan o muqaddam mo Cheikh Oumar totti sirru mo joginoo o nee na demal rek nga fanaani ji Tiwaawan nitu yàlla ji baax joojee nga xam ne muqaddam Cheikh Alhaaji Umar al Fuutiyu te Mawlaaya Sayyid Alhaaji Cheikh Alhaaji Umar al Fuutiyu joxoon ko dariqa bi mo sirru laawol ngol mu may ko yit sekkere dariqa bi o waɗi hen ko hay gooto waɗaani kadi mu def ci yit lu ci keneen moroomam deful jaha on toon Madina Gunaas jaggi ko e mo jagguɗo e Cheikh Oumar nee na waa Madina Gunaas ñoom dañuy jàpp ci ki jàpp ci Cheikh Alhaaji Umar al Fuutiyu waaye Alhaji Mama Seydou suñu maam ju baax jooju Cheikh Alhaaji ibn Mouhamad ibn Saïd waɗi hen golle jooɗɗe def na ci jëf ju rafet famɗi golluɗo ko golli ko nee na néew na ku jëf li tolloog li mu jëf jaaɗo Abdallahi Niass ɗo nga dem fee ca Kaolack suñu maam Abdallahi Niass wonno waɗi
waɗi hen golle joɗɗe nee na moom it def na ci lu rafet jaha a wawa limtude nee na nga wër réew mi daal kër goo dugg di nga fekk ni ñu ngi yore silsil Mawlaaya Cheikh Alhaaja Umar al Fuutiyu ene waɗi joguiɓe silsil hafisiya nee na am na ñoo xam ne silsil xaafis yi lañ yore ene waɗi heewani am na waaye bëriwul koɓe hewɓe doole noon waaye nag ñu bëri doole lañu ene waɗi silsil joguiɓe silsil ceerno Mamadou Bocar holmo joguino ceerno Ahmad Tahar Salik bin Imam nee na am na ñoo xam ne it yore nañu silsil Salik ibnu Imam kono kamɓe joguinoɓe ɗi hen ɗi fof nee na waaye ñoom ñi yore woon yooyu yëpp wawa ɗum haalde ni kam hoɓe guirrimo waaye daal ci gàttal ñoom ñëpp daal mujj nañu jébalu ci Mawlaaya Cheikh Alhaaja Umar al Fuuti radiyallahu taala anhu wax ja jeex o chauffeur remorque nee na chauffeur camion boobu te remorque o panata nee na otom boobu ñu tuddee remorque Ceerno nee na du pande marchandise o gasata nee na marchandise yi bi mu yëpp du jeex Cheikh Oumar nee na Cheikh Alhaaja Umar al Fuuti Amadou Cheikh Ahmadou Cheikh muqaddameɓe ɓe kalmi mawɓe ak muqaddam yim fi lim ñii ñu mag ñi gara ceerno Saïdou Nour nga ñëw ci suñu maam Saïdou Nour gara ceerno Muntaka Ahmad nga ñëw ci doomam ju baax jooju Ceerno Muntaga Ahmad gara ceerno Bachir nga ñëw ci suñu alxalifa Ceerno Bachiru remorque o gasi nee na ndax camion bi jeex na an ɗo ha joni nee na alhamdulilah rabbil alamin ba tey mu ngi fi ala mi susa yettade ko jaɓata ene yallah waɗa en jaam يا